bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah nu del siwaat sunu bindu xamsa diine ci saw làkk tey mooy sunu bindu fanweereel ak juróom yaar mooy 37 ba léegi noo ngi ci ni ñuy defaree ak julli bu fekkee da nga cee juum tey noo ngi tàmbalee ci bu fekkee da nga fàtte ab farata bu fekkee da nga fàtte ab farata ci niiral mën na noo jël lu mel ne ab sujjóot te yàlla dogal na bi nga koy fàttaliku fekk na nga jàll ca ràkka ba ca topp ràkka ba ca topp tamit fekk na mu fasu ba noppi ngeen bàyyi xel ne buñ ne ràkka ba fasu na mooy rukkoo nanu ba siggi rukkoo nanu ba siggi ci li ëpp ci warab yi loolu ñu tuddee ràkka bu fasu bu fekkee da nga fàtte ab farata ba imaam wala boog ba nga jóge ca ràkka booba dem ca ràkka ba ca tege ba rukkoo ba siggi loolu saa yu amee rek na nga xam ne kon dëppaat di defar ràkka bee ca ginnaaw du mën a nekkati moo tax loolu da nga koy jàpp saa yoo xamee ne fàtte nga ab farata li fekk génnoo ràkka booba ba nekk ca ràkka ba ca tege ba rukkoo ba siggi rek xamal ne defar nga weesoogut mën ngaa dëppaat defar ko bu ngeen fàttali ko jàngoon noonu ki nga xam ne dafa taxawoon di jàng faatiha ba mu yàgg mu fàttali ko ab sujjóot kooku nu mu def daa bàyyi faatiha ja dem defari sujjóot ba loolu mën naa nekk waaye kii nag moom dafa jàng faatiha ba rukkoo ba siggi xelam doog a dem ci ne sama rakka bee weesu jànguma ca faatiha wala sama rakka bee weesu fàtte naa ca ab rukkoo wala sama rakka bee ca ginnaaw fàtte naa ca ab sujjóot moo xam rakka bi nekk ci ginnaawam la wala boog ba nga jiitu bu mu ca mën a doon kooku nu muy def kooku dañ naan ko jàppal ne kon ndeke mënatoo dëpp di defar rakka ba da ngay jàpp ne kon rakka bi nga bàyyi farata bi moom yàqu na te bu yàqoo da nga koy génne ci biir julli gi rakka bi nga bàyyi farata bi da ngay jàpp ne yàqu na te bu yàqoo da nga koy génne ci biir julli gi ngir mu gën a leer sa bopp dañuy joxe niral mooy misaal exemple yow daal yaa ngi julli timis ba nga jullee ràkk bu njëkk ba fàtte nga ci faatiha wala fàtte nga ci ab rukoo wala fàtte nga ci ab sujjóot moom daal fàtte nga ci farata waaye sa xel demu ci de ba nga jógee ba julli ñaareelu ràkka ba tari nga ci faatiha tari aw saar ba sëgg rukoo ba siggi nag bi nga siggee nag nga doog a fàttali ko ne waaw man de dama koo fàtte waaye ràkka bee sama njëlbeenu ràkka bu njëkk ba ca timis fàtte naa ca nangam fàtte naa ci ab sujjóot ci misaal te mënatumaa dëpp di ko defar ndax rukkoo naa ba siggi ci ràkka bi ci tege te loolu lañ ma jàngaloon nu may def dañ naan ràkka boobu nga njëkkoon a julli danga koy dagg wàcc maanaam génne ko ci julli gi ma jàppal ne amatut su ko defee kon da nga koy dagg wàcc mooy lan da ngay jàpp ne kon yow léegi ràkk bii nga nekk mooy sa première ba la nekkoon première moom génne nga ko julli gi léegi effacé nga ko mel na ne amatut léegi kon bii nga taxaw jàppal ne mooy sa première ràkkab timis xam nga rukkoo nga ba siggi léegi da ngay dem sujjóoti def la nga war a def daal di jógaat taxaw bul toog foofa de ndax léegi bii première la boo jógaatee taxaw da nga indi beneen ràkk wax ne faatiha ak saar lay doon nga biral ko boo demee rukkoo sujjóot daal di taaya foofa boo noppee doo nga indi benn ràkk boo xam ne faatiha dong lay am faatiha dong lay am su ko defee julli gi jeex nga daal di sujjóot baada salaam lu waral baada salaam bi mooy julli gi am na ràkka boo julli woon ba defee na noonu la gannaaw ba nga dagg ko sànni di wutal ko beneen ràkk mi ngi noonu kon niral gi bi mu ñëwee rek leer na mën naa am nag yeneen niral yu bari ndax mën nañoo bañ a bokk léegi nag bu fekkoon ne yow kat waaye bi ngay fàttaliku ne rakka bee
ab farata yàqu na ca booba yaa nga toll ca ñetteelu ràkka ba léegi tey nanu joxe niral bu fekkoon ne njuumtali da nga koo fàttaliku bi nga rukkoo ba siggi ci ñetteelu ràkka bi waaw bi nga rukkoo ba siggi ci ñetteelu ràkka bi niral gi maa ngi koy joxe ci timis waaye mënoon naa ko joxe ci julli gu mën a doon loolu mooy lan mooy jàppal ne bi nga jullee ràkk bu njëkk am na lu ca yàqu wala bi nga jullee ñaareelu ràkk am na farata boo ca bàyyi bismillah bu mu ca mën a doon rek bi nga jullee premier ràkk daal bàyyi nga ci farata wala bi nga jullee ñaareelu ràkk bàyyi nga ci farata léegi nag waaye yaa ngi ko fàttali ko bi nga rukkoo ba siggi ci ràkkam ñetteelu timis nga xam ne moo war a nekk sa dernier ràkk waaw moo war a nekk sa dernier ràkk ci nga koy doo ko fàttaliku kon rukkoo nga ba siggi ci sa ñetteelu ràkkab timis sa xel dem ci ne sama ñaareelu ràkk bee ma génn bàyyi naa ci farata nangam wala sama premier ràkk ba bàyyi naa ci farata ba léegi rek dañ naan la ràkk bi nga bàyyi farata bi da nga koy dagg wàcc ndax mënutoo koo defar bu fekkee ne premier ràkk bi ci nga bàyyi farata bi dañ naan dagg ko wàcc kon moom amatut nga ne waaw ñu la deuxième ràkk bi nga julli woon te ba nga ko jullee nga toogoon taaye léegi jàppal ne mooy sa première kon toog googee nga toogoon foofa taaye dañ koy jàppee njuumte kon yokk nga julli ki ndax booba ndekete mooy première da nga koo xamutoon rek ndekam ñaara fi amoon nga dagg benn ba wàcc ñaareel bi nga def ko ab première nga def ko bu njëkk kon léegi mooy bu njëkk te kooku ba nga jullee da nga faa toogoon taaye ndax deuxième nga ko jàppee woon ndax booba yëgagoo ne juum nga kon deuxième ràkka bi léegi moo soppi ko def ko muy première nga ne waaw ñu la troisième bii nga tolloon léegi mooy nekk deuxième da nga ko ci sësale waaw lii lañ tuddee albinaaw ñu bari dañ koy jaawale dañuy def ne julli moom lu ci yàqu rek da ngay mel ne kuy fay loolu njuumte la waaw loolu njuumte la waaye xëy na ku yàlla dugal muy gëstu mën naa dem ba àgg ci mën na ràññee ñaar yooya daa am lu ñuy tuddee jokk ak lu ñuy tuddee fay moo tax mu naqaree defar li may jàngale nii ci ñenn ñi kon deuxième ràkka bi def nga ko première léegi nga ne waaw ñu la troisième bii nga tolloon nag léegi mooy deuxième moom ngay def deuxième nga ne waaw ah waaye de man rukkoo naa ba siggi te troisième bi comme troisième laa ko jàppe woon faatiha dong laa ci jàng ñu la waaw loolu mu dëgg la kon troisième bi moom léegi ab deuxième la te amul saar léegi jàppal ne wàññi nga saar rek a jàppal ne bàyyi nga saar jàppal loolu su ko dee kon troisième boobu rukkoo woon nga ba siggi da ngay dem sujjooti toog daal di toog foofa taaya ndax léegi ab deuxième la waaw boo noppee na doog a indi benn ràkka boo xam ne faatiha dong nga cay jàng daal di taaya daal di sujjoot xabla salaam foofu ndax li waral loolu mooy troisième bi soppi ko ab deuxième amul aw saar ndax bi ngay fàttaliku ne am na ràkka bu yàqu boobu daa fekk nga rukkoo ba siggi rukkoo daal di jël deuxième bi def ko muy première jël troisième bi def ko muy deuxième te amul aw saar nga daal di sujjoot xabla salaam jëfewut waaye boo ko seetantalee rek mu daal di yomb ci yow kon noonu nga koy defee bu fekkoon nag ne bi nga koy fàttaliku ci troisième bi fekk na rukkoo goo moom maanaam rakkam ñetteel ci timis da ngaa jàng faatiha ba noppi rek laataa ngay rukkoo sa xel dem ci ne waaw man de sama rakk bu njëkk ba ci timis bàyyi naa ca ab farata ab ponk dañ naan dagg ko wàcc kon yow jël ko sànni nga jël sànni man a waxin la maanaam jàpp bul ko bàyyeeti xel bul ko considéré ci julli gi rakkam deuxième mooy sa première moom jàng ji faati ak saar dëgg la toogoon nga fa taaye waaye loolu ab yokk lañ koy jàppe jeex na rakkam troisième bii nga taxaw ba jàng faatiha ba noppi rukkoogoo mooy soppi ko ab deuxième waaye comme rukkoogoo nag dañ ci far yokk aw saar benn yoon rek moom jàngoon nga faatiha dañ cee teg aw saar rek su ko dee nga daal ci yokk aw saar ndax léegi ab deuxième la nekkutu troisième nga daal di rukkoo sigi rukkoo dem sujjooti taaya foofu waaw boo taaya foofu doo ko jugaat nag doo ko indi benn rakka boo xam ne faatiha rek nga cay jàng su ko defee bu julli gi jeexee foofu baax salaam dong ngay sujjoot ndax yokk dong la moo am yokk rek moo am mooy rakka bi nga dugaloon julli dag ko wàcc ak taaya ji nga dugaloon foofa bi nga jullee deuxième rakka bi fekk deuxième rakka bi ginnaaw bi moo nekk première nga taaya sëlmal su ko defee yu mel nii ne bu jaxasoo sa bopp da ngay dem ca jàngalekat ba wala ci borom xam mu taxaw di la ko leeral ba nga mën koo xam nga xam ne daal takk-takk bi mooy lan mooy saa yoo xam ne julli gi am na ràkk bu ca yàqu li feek ràkk ba ca tege rukkoo goo bay siggi mën ngaa dëpp dem defar njuumte boobu loolu mooy point bu njëkk bi takk-takk baa ngi noonu bu fekkee nag da ngaa rukkoo ba siggi
kon njuumte farata boobu njuumte bi rek farata ñoo tax ñuy wax ndax farata moom deesu ko sujjóotal moo tax moom nii lañ koy defare njuumte boobu nag bu fekkee da ngaa rukkoo ba siggi sa xel doog ciy dem mënutoo koo defar rakka ba nga bàyyi farata ba da nga koy génne ci julli gi ba ca sës moom ngay remplacer ak moom waaw nga ne ko da ngay jël li baax sa julli def ko muy sa njëlbeenul julli waaw ba ca sës daal ngay jàpp ne léegi bu fekkoon ne booba mooy première boo ko génnee julli gi ba ca sës kon léegi mooy première ba ca sësaat nekkoon troisième nga def ko deuxième noonu ko koy defaree rek ba julli gi jeex mi ngi noonu waaye doo mel ne kuy fay nag doo ne rek rakka bi yàqoon Faatiha ak saar laa ci waroon jàng kon daal naa continuer julli gi su julli gi matee ma fay ko déedéet loolu dee su ko fayee noona lu mel nii dana tax sax lu mel nii mën naa tax sax julli gépp nga jàng ci Faatiha dong waaw njuumte yu mel nii mën naa tax moo tax léeg-léeg danañ ko faral di joxe ay cax naan la julli nu muy demee ba nga xam ne rakk yëpp Faatiha nga ci jàng loolu mën naa nekk ndax su boobaa faaw xabla salaam day am loolu mën naa la ci jox misaal yaa ngi julli gee masala mii rek lay doon mooy day am julli gi day am rakka yu yàqu nga changé ko di ko remplacer loolu mën na ko indi yaa ngi julli gee julli nga première rakka ci niral bàyyi nga ci farata première rakka wala deuxième rakka boo ci bàyyi farata rek baax na julli nga première rakka julli deuxième julli troisième gis nga bi nga tollee ci di taaya nga xam ne mu sëlmal moo la war a dese jàpp nga ne moom sa géej gi moom baax na foofu nga toogee di taaya nag bu fekkee da nga fay fàttaliku ne man day sama première rakka ba ak sama deuxième rakka ba yépp bu ci nekk bàyyi naa ci farata nooy def xam nga kon ñaari rakk yëpp moo yàqu ndax mënoo koo dabaatal ndax yow weesu woon ko foofu yaa ngi demoon bay waaj a taaya kon dañ naan la ñaari rakk yooyu nga njëkkoonu julli te bu nekk nga bàyyi ci farata yëpp da nga koy génne ci julli gi léegi da nga koy dagg wàcc boo ko daggee wàcc bul wax ne dama leen di fay de xam nga boo doon fay foofu nga toog taaya da ngay jóg rek indi ñaari rakk yoo xam Faatiha ak saar la loolu mooy fay moom mooy da ngay xool la weesu woon na nga indiwaat ko waaye lii fii du fay fii jokk lañ koy tudde fii ni ngay def mooy boo ñaari rakk ya nga njëkkoon julli boo ko génnee ci julli gi dañ naan la kon troisième rakk bi moom ngay jàppe première léegi te moo ne Faatiha dong nga ci jàng quatrième rakk bi moom ngay jàppe deuxième bi te Faatiha dong nga ci jàng taaye ji nga taaye woon defe ne taaye sëlmal la léegi mooy far nekk taaye digg nii ngay organiser julli gi léegi nag nga daal di jóg nag indi benn rakk boo xam Faatiha dong nga ci jàng muy ñetteel indi benn rakk boo xam Faatiha dong nga ci jàng muy ñeenteel nga daal di sujjóot xabla salaam te gis nga julli gi lépp ay Faatiha la ndax ñetteel ak ñeenteelu rakka ci gee ku ne xam ne Faatiha dong lañ cay jàng dégg nga su ko defee nag bu fekkee première beeg deuxième bi daa yàqu nga ne kon troisième bi mooy première léegi quatrième bi mooy deuxième gis nga Faatiha dong nga ci jàng kooku da ngay bàyyi xel rek ne fii manqué na ay saar waaye saaree xabla salaam mën na koo defar kon loolu ngay jàpp muy li baax sa julli gi moom ngay jàpp ne mooy njëlbeenul julli gi nga jóg nag indi boo xam ne Faatiha kese nii lañ koy kiyee lu ñii boo ko laajoon ñu bari dañuy daanu ndax ñoom li ñuy jàpp rek fu sam njàng suleeku da ngay jàpp ne kon boo jógee daal comme ñaari Faatiha ak saar ñoo yàqu damaa war a jóg indi Faatiha ak saar fekk loolu njuumte la boo koy leeral ñu bari da leen xaw a jaaxal waaye loolu day fekk rek ku njàngam suleekut kon lii la ñu tudde al binaa kii julleem gi lépp ay Faatiha la su ko defee day sujjóot xabla salaam rek julli gi baax na julli gi wér na am na yeneen misaal bisimilah am na yeneen misaal kon daal li ngay déggee foofu daal mooy saa yoo xamee ne bàyyi nga ab farata te laataa ngay fàttali ko farata bi rakk ba ci tege fekk nga rukkoo ba siggi farata boobu mënatoo koo defar waaw da ngay fexe rek ba julli gi nga fexe la ca baax nga jàpp ne mooy sa njëlbeenul julli incha allah léegi nga daal di jokk nag xool la ca war a sës nga sësale ko ca mi ngi noonu masala moom mu neex a seetantal la waaye boo mut ak seetantal nag mën ngaa jàpp ne dafa jaxasoo ci yow mi ngi noonu wallahu a'lam